la yàlla baaxe ñooñu ñoo koy wallu di ko jàppale di ko dimbali ah suñu tànk yi nag tànku ngërëm la mooy ba ñu sante yàlla ba pare gërëm sëñ Lamine parce que nag fi mu ñu taxaw la mu def la mu ñu defal li mu jaayanteeg boroomam moom xam na ko ñun xam nañ ci tuuti yëg nañ ci tuuti parce que xam nga moom ni réputation demee day xam lu bari di wax tuuti loolu mooy li am solo suma rakk ji nag di suma xarit doon ki dox ci diggante bi waaw moo tax suñu yàlla defee lii ñu teg suñu bopp obligation ñëw nuyu ko ziar ko gërëm ko sant ko parce que li mu wax ak Moussa lépp suñu borom bi loolu la ko dëgg loolu la dëgg muy mettee dëgg la ñu wax xam nga li am solo soo amee kilifa wala ki nga yaakaar nga dem taral ko sa loxo wala nga wax ko sa bëgg-bëgg moom wax la dëgg gi loolu mooy am solo kookoo jëkk loolu mooy jëkk a faj nit ku nekk ci soxla day faj nit ku nekk sax mooy sa kilifa wax la dëgg ba mu pare ci Moussa la ma wax dañ tudd yàlla delloowaat suñu bopp ci yàlla nangu li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi baax di ko gërëm nag di ko sant te na mu demee na mu ko waxee loolu lépp a demee kenn mu ci egg mais nañu sant yàlla bu baax te màggal ko parce que xam nga yàlla mooy cëral ku ne sëriñ si bari nañ fi mais sëriñ si wuute nañ ki ñu gën a ñun fonk mooy ki lay yeesal toujours sa wéeruwaay sa gëm sa jàpp sa nangu dogu ci yàlla kooku ñun moom la ñu fonk te foofu la ñu sëriñ Lamine féete te Moussa doon ñu jottali lépp moo tax tey ñu ñëw ne il faut que ñu nuyu ko ziar ko gërëm ko sant ko ñaanal ko yàlla parce que nag sa kilifa la mu lay defal il faut mu tal ko donc soo ko gërëmee pare di ko ñaanal moom it yàlla lafal ko sa tak làmmiñ ak lu ne parce que su la yàlla mayet mën nay def nii te làmmiñ ak cat ak yenn yi baaxul donc ñu di ko ñaanal yàlla musul ko ci lépp may ko wér ak wér ne may ko sutura bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam ah di ko wax nag ni ñoo ngi koy dénkaat suñu bopp di sàkkuwaati ñaan ah man de wul naa ñaanam doyloo naa ko parce que ki lay wax dëgg moom ñun loolu rek lañ soxla parce que li ci des yàlla kenn gisu ko mais ci la ñu wékku mais ñoom ñi nekk suñu digganteeg yàlla yàlla di leen may lu mu ñu mayul di leen wan lu mu ñu wanul di leen xamal lu ñu xamal tant que ñu ngi lay tette rek dañ leen di sant donc Mbàkke yàlla na la yàlla fay amiin ñun mënuñu la fay jërëjëf dong la ñuy wax mais liy matal liy mott liy eggali yàlla moo ko def yàlla na la yàlla fay say ñaan sa taxawaay sa yéene ak li nga def la ñu nekk ci kàddu bindaafoon bu dul dara ñu wax rek jërëjëf yàlla na la yàlla fay di gërëm bu baax nag Moussa man defe naa du tey ba ñu nekkee suñu diggante dafa yàgg te lu ma dox ci Moussa rek yow laa fa tasee parce que Moussa sama rakk la mais surtout sama xarit la loolu mooy particularité suñu ànd sama xarit la sama rakk la mais sama rakk bu mën ci man dara la li may def loo bariwul mën naa wax ni position unique la am ci di ma def loo yoo xam ni dañ ko seq ci mbirum àdduna su xalaatee ni loolu la su ma ko waxee rek ma def donc jikko jaa tax ak li mu ñu ji te je sais que lu nekk ci moom yow yaa ko ci def parce que yow dong la doy loo gën a Sëñ Tuubaa ak yow donc loolu moo am solo loolu daal moo doon tànk yi di sàkku ñaan nag parce que su may xarit laa fi àndal ñoo xam ni xaritu démb lañ ñi ma àndal ñu ànd ak léegi weesu na fanweeri at donc mi ngi bëgg a yàgg voilà ñoom lañ fi àndal fii nag mooy badal bi fii
kontaan nañu lool si ñëw fi surtout ñëw ànd ak Badara bi parce que dafay suñu xaal dafa am si yoonu Serigne Touba ku jàng la ku mën a nekk si wàllu tubaab gi la comme ma dikkee nii rek waaye suñ ko gis rek dina tàggat si ñun wàllu taalibe suñu sëriñ la waaye ñooy ànd di nasak nag ci xaytu xalifa la nekk ak moom ñi mu àndal ñu daal la ko xalifa bëggee woon suñu daan wax léegi sax waxoon nañ ko wax depuis démb ñu waaj ko waaye si suba la xëy wax ko parce que dafa jàpp ne ñëwu fi pour mbooloo wala pour mu fës waaye daf fi ñëwee muy tànk yi waroon na dox ndax xëy na ñemewuñ see wax lu bari man boo ko ñemewuma cee wax lu bari dama ko diggoon sëriñ bi xaw naa ko jund rek ma di bés bi xalifa génnee waaye ñemewuma cee weesu loolu xalifa fii nii muy nga ñëw ci ay jamono benn néegu ñax la woon bu nekk dara néew fi li nga fi gis yëpp sëñ bi ko sanc li ñuy wax ville diggu ville fa la këram nekk Thiès mu xëy suba bàyyi fa kër gi ñëw moom dong dëkk fii si ak néegu ñax lamp yi fi nekk yëpp fii la ma fekk ñu ànd ak la woon moom fi ñëwoon nekkoon mu ñëw fi ubbi fi daara di jàngale alxuraan moom ci boppam dem ba mu màgg ñu ñëw commencé sanc dama lay wax ni at yi passé la du la yàgg ñu jumaa ji noppee sëñ Maam Moor xalifa wala sëñ Maam Moor moo fi njëkk a ñëw moo fi njëkk a jiite waaw kooku moom waaw suñu dem Tuubaa suy wàcc kër moom sëñ Maam Moor la parce que sëñ Maam Moor moo fi njëkk a ñëw fii xutba bu kenn dootul fàtte jàngale bés boobu lu bare ak une grande profondeur scientifique da nga xëy na sëñ moom dina xam waaw grande profondeur scientifique xam naa dina mel ni xamu ci lu may wax nag waaye am na ci bëri mu ñëw fii jiite ba noonu nag mu continué mu dénk tam lu bari si sëñ bi yàlla defee tolof yi am sëñ bi wan ma bu baax na ko nekk loolu wax ma ci lu bare ba am bés mu ne ma il faut mu gisante ak xalifa di koy nas di ko nas sottiwul ba procès bi tàmbali mu xëy na ma du suma ñëwee tribunal dinaa ko gis mu ne ko waa di nga ko séen de xam naa di nga mën a dox tam ba jëw mu ne kon baax na ñu xëy Pape Diop nii moo ko jël si fii indi ko mu ñëw fekkee procès ba xanaa mosuma ko wax fii kenn ci dëkk la waaye déplacé wu na ñëw ba ci procès ba tribunal toog fa ak diir ñu pare mu woo ma ma génn fekk ak moom xam ngeen ne ma yàgg naa gis sëñ bi man yàgg naa ko gis waaye bés boobu kanam bi ma ko gis mosuma koo gis si sëñ bi bés bu ma gis noonu ba ma génnee mu ne ma ah ci de du génn ko léegi buy génn lii ak lii mooy xew loolu ak loolu ba mu xewee ndax xalifa génn ñëw nga ci wax ne lu ëpp loolu ndax lu doy waar la lu doy waar lool dafa naa fi ñu ko xam sax bu wax naa ko fi xam waaye yàlla def nag ba mu fi jógee gisant naa xalifa bu sama bi nag ma gis ko mosuma ko wax mosuma ko wax détails yi ma sëñ bi waxoon altine bi moo ko seetee wax ko détails yi noonu ñett fan nañ si teg la sëñ bi waxoon am ma wax ni daal noonu la amee ñu teg si diir xalifa génn mu génne ma dikk mii laa woo seedeloo ko ne ko nag mënu ma la wax li xew waaye daal seet nañu lu bari xale bi xam na ne diggante bi yëpp yooyu bu xewee ku nekk na ñu wax la sëriñ diw sëriñ man mosuma seedal ci kenn maa yëpp dugg mu dem nag bu lii jaar ci moom moo tax xëy na tey laa ko mën a seede wax en tout cas lii ñu ci mën a wax ak su néew waaye loolu am na ci fan yii yëpp nag xalifa naan ma nañ dem ñu seeti sëriñ moom dañuy ziar ko ñu seeti ko ñu def tey daal mu xëy rek waxuma sax tàggoo parce que ma ko doon wax ne nañ ko waaye waxoon naa sëñ bi tam ne ñu ngi fi bëgg a ñëw tey mu xëy na ma nañ fa dem noonu lañ xëyee ñëw fii moo tax si ay tisbaax defe naa laa woo sëñ bi ne ko xalifa kat dafa bëgg a ñëw defe naa sax ma ko waatee ne ko am na ñu àndal ma wax ne ah kon de maa ngi woo waa ñu indi fii ñu ñëw fekk si waxtaan bi mi ngi noonu ne dama bëgg a seet it ne sëñ bi ci moom weesu nañu yow sax xam nga ci lu bay li ma la jot a yëkkati yëpp ci wàllu àdduna ak famille boo demee fekkante nga fa ak moom
tàggoon naa lii loolu bëri na la maa ngi dem Màkka moom laa àndal yooyu yëpp tam ump la ñoo ajandoo Màkka defe naa ànd nañu mu xëndoo ñaari yoon wala ñetti yoon donc du sa rek ay relation politique ak ay relation moom ñëpp ku ne ñeme naa la miin naa la may wax àdduna ma ne man mosuma nangu am patron sa am mosuma ko am benn yoon laa ko mos a am moom si moom mii la te nag dara waxalu ko lu dul jikko yi ma woon ak ñuy séqante mag ñi Xalifa yàgg na nekk fu nekk di liggéey si àdduna ma woo ko nekk dama la soxla ma toog ñaari minutes mu ne maa ngi aéroport di jël avion yàgg na am ay dossiers yu jàll assemblée ma ñëw xool assemblée nu mu compliqué ma xam ne bu ñëwul day daw coow mu woo ko téléphone mu ne ma maa ngi dëkk bi maa ngi dëkk bi maa ngi dëkk ma ne ko am na dossier bi jàll assemblée de suba boo fi nekkul dina kii mu ne ma xaaral ma jéem 3 heures de temps nañ si teg mu ne maa ngi aéroport maa ngi jël donc loolu mooy diggante bi man ak moom doy diggante njaboot ak loolu am na sañ-sañ sama kër ba ma fekkee kër ma nga yaakaar ne xalaat koy seet bu baax sa kanam si moo tax moom mii man mën naa ñàkk ndax moom waaw loolu bu xóot nag laa la wax man moom mii ndax bu amee it man na am suñu relation weesu na di nit ñi mën a ñàkk chaque jour ñu ma ay wax ma ne mosuma wax waaye maa amee gan naa ñëw indi ko fii sëñ bi ñoom ñaar ñu jàppante ñeme it yi fa nekk jafe ni it ma dugg Thiès sa yegg si dégg nañ la Xalifa bu baax a baax a baax sëñ boo ko xamul tam ma wax ko rek de Xalifa mi sëñ bi dégg naa bu baax a baax ok yéen it yi ma fi fekk yàlla daf ngeen di seede lii tey dégg naa leen tamit voilà naa rek tey ne ma njëkk a dégg ma wax fii si kanam sëriñ bi moo xam cérémonie laak moo xam leneen waaye it def naa tey lu ñu jët di jiital nuyoo bi kilifa gi nga xam ne moo fi teew tey di suñu gan di sëñ Xalifa am na délégation bu am na ñoom di teew si sëriñ bi di ci teg it kàttan bi nga xam ne di léppam waaye di lépp sëriñ bi di ñu sant di lépp sëriñ bi di lépp njabootu sëriñ bi di mu sant di ko nuyu bu baax di nuyu tamit ñëpp ñu ànd ku nekk ci dogal santam ci ndigal sëriñ bi di jiitu di la seedal ni lenn ci njabootu sëriñ bi teew nañ fi jëmm yi nekk suñu ginnaaw yëpp ay juriñ lañ ci kër sëriñ bi ki ci mag mooy sëñ Talla Samb mii nga xam ne moom sëriñ bi ba ñuy ànd boobu yàgg na bëri war na ko sëñ bi xam ci dëkk bi moo la xamal teg moom ndax waajuram moo daan ànd ak waajuru sëriñ bi bokkoon ca mag ña boobu ko àndaat ak sëriñ bi ci liggéey boobu ñii sama ginnaaw ñii ñëpp ci nekk jëwriñ la ko mu nekk ca Thiès ànd ak sëriñ bi di ci liggéey bu rafet xam naa ni ñoom Pape Diop xam nañ leen bu baax a baax gàttaay bi xëy na moo ci liñ ci xaw a naqari tuuti ndax sëriñ bi da ko yëg rek woo ñu woo ñenn jëriñ teew ci waaye bu ñu ko teewoon nii dañ na teewoon leneen li mel nii ndax cofeel ñu am ci yow ngir jëm sëriñ Tuubaa tax sëriñ bi day seede ni ñëw gi nga ñëw ci pàkkam bi du rëy la ci ñun ndax dafa amul fu dul fii muy dëkk boo xam ne ci ndigal borom dafa amee sanc ko ak ci ndigal waajuram bi di fi liggéeyal yàlla jaamu fi yàlla ba suñu borom wan ko ni ko nangu naa la ci li nga ne ba tey ji mu barkeel ko bu nekk mun ko faa fekk si ndaxte ni ko Moussa waxee mooy ba mu koy sanc boobu tëli amu fi ndox amu fi courant amu fi ku ko fi wéttali amu fi mais dëkkee nekk ca kaw moom mu nekk fii ci àll bi nekk fi moom donc waaye jaamu na fi borom moom bu borom moom nangul ko ba tey ku nekk mu ngi jógee fu nekk ñu di ko fekk si ngir di yaakaar ci moom ñu ko dimbali ci wàllu àdduna ci diggante bu borom kon bërëb bi ku ko fekk ku ne moom du la yemale ku ko fekkul nee na mi ngi jàpp ak couleur bi bu baax a baax a baax da Moussa mii day dafa doon kenn ci moom koo xam ne lu mu dugg lu ne mu ànd ak moom lu mu jàppale mu jàppale ko ndaxte kenn la ci njabootam koo xam ne ni na ab taalibe war a mel ci kanamu sëriñam te nga xam boo sañoon noonu rek lay doon noonu la Moussa mel te ñun ñii di ay taalibe ànd ak Moussa mun nañoo seede loolu bu ko sëriñ boo ko
ndax damay wax ni jëmm dina teew ci kër sëriñ di kilifa am leen teg sëñ bi te bañ leen amal leen teg njabootu sëriñ bi bu boobaa ñu am fayda dañ la bàyyi sëriñ bi te ñoom toog jàpp sëriñ bi waaye moom yàlla koo dimbali mu amul taalibe ak oyof Moussa darajaam mos ko wane fenn ci kër sëriñ bi ni mu amee sëriñ bi la amee njaboot sëriñ bi te jën ñi fi toog ñi am ci kenn ko am na sago ci Moussa te lu mu jëf la bu ko defal woon nañu toog di ko seetaan ndax nit kenn moom la waaye foo ko fekk ci kër sëriñ moo ci ëpp yar moo ci ëpp teggin te moo ci ëpp njëriñ te njëriñ mi yemulee ko ci génn sëriñ bi waaye képp koo xamee ni nii ku mu xam soo am faj na ko bu ko xamul sax bu jëfle bu dajeeg yow dina la jëfal ba nga xam ne mooy jëfal te bu ñëwee wan la taal bi yoo xamee ni moo lay gën a rafetu taal bi moom boo ko nuyoo sax nangu gën si jotal ko ngir ak taal bi ñu mu wax ni moo ci am musul wax ci kanam sëriñ bi ñun bu ñu amoon programme sax teg ko ci kaw bi mu wàcc ne di photo ngir ak taal bi ak oyof tey lañ ko mos a dégg mu wax kon li ko tax wax ñoom na ko de wax na wax yaatu te mu nee nañ mosul yëkkati kàddu mu wax ci kanam sëñ bi mos ñu koo dégg kon bu demee ba nga toog fii sëñ bi toog fii mu wax ju yaatoo ni te rafetee nii kon wax ju yore na ci sëñ nee na dégg leen gën baax a baax baax jàppal na la dina la gën a jàpp dénkaane gii Moussa wax ci yow dina ko téye te bu neexee yàlla dina ko def ngir boppam te dama ciy wax ni ñun ku am sëñ bi rek am nañu ci fànn bu mu la doon ndax dëgg sëñ moom lépp ngi fi ay borom Moussa mi xam na ko intellectuel yi mag ngi fi ay ndongo ngi fi ay commerçant ngi fi ay artisan ngi fi yëpp a ngi fi waaye ñun dañ ne ku am suñu sëriñ am nga ñu wax jooju nag daa yàpp Moussa mi yàgg nañ ko jim ñu naan ko dangaa war a yëngu dangaa war a yëngu dangaa yëngu mu ne tekk waaye Moussa bu yëngu ànd ak yow jàppal ne am na waa kër sëriñ lii nag suñu waxu bopp la waaye sëriñ bi liy cëram mooy yàlla la féetewoo sëriñ Touba la féetewoo ndax moom da koo génnul fenn ci ñaari fànn yëpp jege sëriñ Touba lool ci wàllu waajur góor ak wu jigéen ba pare mel na mu war a mel te jaamu yàlla ba képp koo xam ne bokk ci yoon mu xam nga ko ràññee nga ko te mën nga ko yaa ngi nag moom ci ak sellam ci ak dëddu àddinaam ci ak jaamu yàllam ci ak wéetal boromam ak bëri njëriñ ndax ñun ñii ko topp am na fanweeri at ñuy ànd ak moom boo gën a ñëw donc mosuñoo laaj dërëm mosuñoo fitnaal mosuñoo gën mosuñoo xasaaga mosuñoo toroxal ànd ak ñun ci ngor féete ñu fépp te féetewuñu ko fenn kon nag gorom nga kuy ànd ak moom nga xam ne ku ko jàpp day xam ne am nga gorom nga jàpp xalifa ñu ngi lay ñaanal baax a baax ci ndigalu sëñ bi na nga rafet njort ndaxte tey jii rek yàlla dafa dogal ñuy déglu benn émission déglu Cheikh Yérim Seck mu ne dafa dugg fa nga nekkoon mu ne waaye day sant yàlla ci la mu ci duggee ndaxte bu ma fa duggawul am na nu mu meloon waaye bu ma fa duggee mbir mi yëpp taa ubbeeku mu am mu daj ci xéewal lu musul am lu musul yaakaar rafetal njort ni loolu moo la njort ndaxte sëriñ bu mag bi jaar na ko nga jaar ñetti fan def na ko dina te ci kaso lañu dugal waaye ba mu fa jógee dugg ci géej gi fa la yëpp soppee kon yooyu fa nga dugg rafet ci njort ndax suñu borom balaa mun a bégal da lay napp te bu la nattee nga muñ ko wala bët dafa lay xéewal yoo xam ne loo xalaatul woon na ci sa dund kon na nga rafet njort bu baax a baax baax te xam ne loolu ay ndam la ay daraja la ay xéewal la ndaxte képp koo xam ne nit ku baax nga nekk ci réew mi xam nga ne loolu moom ab natt la rek waaye ay yëfu caaxaan la woon waaye nag suñu borom nag bu la bëggee dimbali faaw moom fu la jaaral ndax day wut prétexte ngir dimbali la ba ëllëgee rek ñu ne kat kii kat suñu borom da koo faral waaye daf koo am fu mu jaarale natt ko ci ay épreuve wala wut ko defal ko ndimbal kon nañ ci rafet njort bu baax te sëñ moom bu dee téye na la rek nañ ci rafet njort xam nañu ko lu mu téye lu nekk suñu borom fekk aussi ndax suñu borom rus na ko kon nag yàlla na la yàlla defal ndam yàlla na la yàlla aar yàlla na la yàlla ubbil ci lépp loo xam ne moom ngay mébét ba dootoo am dara la nag ci boobu sax pàkk bi nga teewit pàkk bu ñaan la pàkk bu faju aajo la ndaxte bëriwaan na koo xam ne bu amee lu ko jaaxal sax bu si bi nekk bu ñëwee bu fi toogee boofu yi ñaan suñ bi suñu borom defal ko tawfeex kon nag rawate ba ñu fekk sëñ bi kon sëñ daal mi ngi kontaan ci bu baax a baax baax di kontaan ci ñëw bi ñu ko ñëw ndaxte kóllëre la ndaxte maa ngi fàttali Macky Sall ba mu yóbbu réew mi dafa ñëw fekk sëñ bi fële ca Thiès ànd ak ay délégation ñoo xamal ko ni ko dafa bokk ci Daaru Xuddoos ba pare sukk ci kanamu sëñ bi ñaanal ko sëñ bi ñaanal ko ba mu dem ba am li mu bëgg ñu bëri ñaanal waaye sëñ daal ñaanal ko moom ba mu am li mu bëgg waaye gannaaw bi ñëw na ba jub daara ji te egsiwu fi kon ñàkk couleur yi mënut a wees loolu waaye yow nag mi ngay xam ne suñu borom dimbali leen ba sëñ bi ñaanal la ba nga am ndam ca la nga nekkoon wala bu ñëw delloo ko njukkal di ko gerse
kon am nañu yaakaar ci yow kóllëre gi dugg nañu njaboot sëñ bi am nañ ci yaakaar yow sëñ bi am na yaakaar ci yow ndaxte day wax ni moom nekkul ci dëkk ba di xaar kenn koy policier di ko fekk si waaye ku ñëw fekk si fii dina xam ne moom yëg nga ko te safoo nga ko te moom ku ko soof dina la jàpp te jàpp gi moom du lu ñuy wax waaye lu ñuy jëf la kon sëñ bi kontaan na baax a baax a baax Moussa rek bu la fi indi woon ku mu fi indi Moussa bu indi woon jëmm ji gën a suufee sëñ bi dina ko téyel ndax Moussa ni mu téyee sëñ bi ni mu téyee njaboot sëñ bi ni mu téyee ay taalibe sëñ bi ni mu téyee bu rafet tey jii Moussa amul kenn ku ko mën a sëkkal sëñ bi du ci lu nëbb du ci lu feeñ te waxuñu ko ngir bëtam bii ndaxte moom yorul dara waaye dañ koy seede ngir jëmmi sëñ Tuubaa ndaxte bëri war na ku ko ëppale ci sëñ bi te def ñoom moom nenn kon nag lii mu am moo ko liggéey kon ku mu fi indi sëriñ bi dina la jàpp njaboot sëñ bi dina la jàpp loolu la mu jël mel ni yow ak li mu seede ci yow yëpp kon daal sëñ bi kontaan na ci yow yaakaaram gën naa yaar ci yow te téye na la ni ko Moussa bëggee te bu neexee yàlla diñu ci xam dara kon daal sëñ baa ngi santaan ñëpp ñi nga àndal délégation yëpp bàyyi góor bàyyi jigéen bàyyi kenn leen seede naa jëf yi rëy na ci moom te rëy na ci njabootam te bu neexee yàlla na yàlla suturaal ba ni ngeen fi jógee ci jàmm ak salaam seen bërëb ba ñëw fii yàlla na ngeen ko delloo noonu te yàlla na tànku faju aajo ak mu ndimbal ak lépp loo xam ne yéeg lu ngeen ko seen xol suñu borom defal leen ci bi ko loolu daal moo doon kàddu sëriñ bi amaana xëy na mun na cee am nañu ci fàtte waaye yàlla ñu ma doon kàddu sëriñ bi waaw